إنني أرجو من الواسع الحكيم بجاه المقفانا سر الحق بالحقيم ألا إنني أرجو من الواسع الحكيم بجاه المقفانا سر الحق بالحقيم ألا إنني أرجو من الواسع الحكيم بجاه المقفانا سر الحق بالحقيم عليه السلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرني بسم الله barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba darajay maam Cheikh Ibrahima Fall asalaamaaleykum mbokku jullit yi asalaamaaleykum mbokku taalibe yi nuyoo bi nag ñoo ngi siy jiital suñu sëriñ Abdoulaye Fall Moussa di ko ñaanal yàlla yokk leeram te taasin si barkeem di jaanal maam Moussa Fall mi nga xam ne moo waral bis bi tey yàlla na yàlla yokk leeram sa bar sàq barke Cheikh Ibra waa bisi nag waajal nañ ko comme ni ko Baye Ablaye daan waajale moom mi nga xam ne moo ko tàmmoon defal baayam ndax mi ngi tàmbalee si kaamil togg laax jóge si laax def gàtt jóge si gàtt dem si nag ba nit ñi fekke ko di ko si jàppale ba suñu jooni yàlla tey ba bis bii tey jii Cheikhouna Fall bi nga xam ne mooy xalifa Baye Abdoulaye Fall Moussa woote bis bi ànd ak magam Amdi Fall bu Baye Guña Fall bu maam Moussa Fall muy xalifa maam Moussa Fall mu ànd ak waa kër Amdi yëpp nu taxawal bis bi waañ wi nag man la Baye Abdoulaye Fall Moussa defoon jëwriñu waañ wi waaw daan na Baye Abdoulaye daan na teg juróomi cin ren jii nag seen Cheikhouna teg na juróom benn cin ba si juróom ñetti cin waaw nu ko siy sant di ko ñaanal yàlla na ko gën a man si barke Cheikhul Khadim Amdi mi nga xam ne mooy magam di xalifa maam Moussa Fall yàlla na ko fi yàlla yàggal lool ba mu gën a mën di taxaw bisi ndax taxaw na si taxawaay bu rafet te njortu nañu rafet nañu njorti ne maam Moussa Fall yëg na ni njabootam fàttewuñu ko am nañ si yëqin bu wér di wér ne fàttewu ko wasalaam nag ñoo ngi leen di ñaanal moom ak Baye Abdoulaye Fall Moussa ak Baye Guña Fall yàlla na yàlla yokk seen leer kaamil yu ñu fi wàcce xasida yu ñu fi jàng yàlla na leen fekk sa barsax barke borom Touba jërë ngeen jëf. bismillaahi rahmaani rahiim ñoo ngi nuyu ñëpp kenn ku ci ne sa tur ak sa sant di rafetlu seen taxawaay bu rafet dafa jóge ci mag ñi nag ba yegg ci gone yi nañu góorgóorlu fas yéene yoon wi nga xam ni moom la leen mag ñi bàyyee dara bañ ci yàqu bu yàqoo rek ci ñoom la nañu ànd nekk benn ku gis sa moroom mu mel na dangaa gis sa bopp ngeen ànd bokk ndey ak baay taxaw bu wér a wér ndax maam Moussa kat li mu def ci dëkk bi def ko ci réew ma rëy na rëy goo xam ne kenn warta yàq jëfam li mu jëfit nag sët yee ko mën a mottali tey jii ndax kenn nekku fi dafa tàmbalee ci bi maam Moussa nelawee Baye Guña di ko def ànd ko ak Baye Ablaye ñoom ak Baye Liou Fall ak maam Baye Ousmane ñu ànd di ko defee fii bi ñu koy def fii nag ba nëga ni dara ñaawu ci kon nag bi mu tàmbalee ci yow Amdi Fall mii ba ca Cheikhouna mais bu ci dara ñaaw na lépp rafet ngeen ànd ko àndin bu rafet di ko liggéey bu rafet ndax liggéey bii ngeen def ko tey ñëpp rafetlu nañ ko ñëpp kontaan nañ ci man de kontaan naa ci ndax boo ko defee woon ci sa kër keneen defee ko fee it du nu mën a ñàkk a ñëw fii du nu mën a ñàkk a dem fee waaye bi nga ko defee fii nag rafet na lool sant nañ la ci gërëm la ci. waaw barakatu ñoo ngi ñuy képp ku fi teew di gërëm ñëpp ñi fi teew di leen xamal ni
lii maam Moussa ko tàmbali woon atum bëri ko benn muy màggal gii di ko def ba jóge fi bàyyee ko guuña muy sama baay ñu di ko ànd ca ba nattagul Tuubaa ba néega ni benn bis bu ma sa manqué amul ñu ànd ko ànd bu rafet bis bu set bu jotee fu waay mën a nekk da nga ñëw ci bis bi ba fi guuña jógee ñu di ko ànd ak Ablaay muy sama baay ñu ko def di ko def ba lim fi bàyyi ko ñu di ko def kenn ku ne sa kër ren nag bi affaire bi wàññi ko biñ ma ko waxee ma ne leen nañ ko daje ci kër ga defe ko nun ñëpp ci kër Maam Moussa gone yëpp nañ ma fekk foofu at mu ne nu di ko defe niñ ko war a defee bala bis bee ñëw nan daje ci kër gi waxtaan lu subaa di màggal gi ñoo ci waxtaan ak sama sëriñ mu ne ma noonu moo gën a rafet na ñëpp la ñëpp fekk ci kër gi bu ko defee ngeen màggal bu ngeen noppee ku ne dem fa mu dëkk lu waaye di def door koo defi waaye bis moom bu jotatee ne ñëpp teew si fii ci kër gi lépp lu ci waaye man mu def ko ci ba dara bañ cee manqué ku ne mën na koo màggal yow donc kon nag bu fi ñëpp tasee day gën a neex waaye nun ñi ñëpp kenn ku ne mën na koo màggalee sa kër waaye bu ñu bëggee nag màggal gi daje doon benn dajale mbooloo mi na ñëpp daje ci kër gi ñëw def ko ci kër gi foofu waaye mën a nekk bu bis bi dikkatee na nga ñëw ci kër gi ñu defee ko fi donte kenn nit a des jamono it na fexe ba bis Maam Moussa bi bañ a dog ba atum bëri ko benn baag léegi du benn bis lu ci waay tàmbali ba egsi fii bàyyee ko say sët benn doom desatu fi mu ne ci góor doom bu jigéen moo fi des ñëpp nag teew nañ jigéen ñi ak góor ñi waaye nag sët yi fi des moom yàlla dogal na maa ci mag képp ku sa am jur ci góor wala ci jigéen man maa leen mag moo tax ma dajale leen fii tey biig la démb wax naa leen li nga xam ne moom laa bëgg ñu def ko ñëpp nañu ànd nekk benn rek ñu nag sun maam Seex Ibra la toppoon li ko Seex daan digal moom la ñuy digal jàng alxuraan liggéey ak jaamu yàlla ku ko ci weesu yaa ko weesu waaye moom loolu rek lay digal loolu lan daan digal itam noo ngi ca loolam ba ban ko déggee ba léegi noo ngi ca lool ku fi jógee di waxe leneen nun loolu lan xam liggéey ak jaamu yàlla rek ak jàng alxuraan déglu suñu digalul sëriñ lu mu nu wax na def lool duñ ko def lu mu nu wax nag lim nu wax nag dañ ci taxaw teem ba dara bañ cee yàqu ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp ndax bu ñu limee ay tur dañuy juum waaye ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew ñu ngi leen di gërëm fii nag Ablaye dafee bàyyi ku ñu wax Seexuna Faal mooy magam ci doom mooy mag ci doomam yu góor teewul ñoom ñëpp dañoo nekk benn nun ñi itam bi ñu diggee fekk ni leen nekk benn dañoo kontaan ndax buñ nekkul woon benn dañuy fexe bañ nekk benn léegi nag ñoom ñëpp nekk nañ benn ñëpp a ngi ci kër gi fii nii kon na ngi sant yàlla ci loolu di gërëm ñëpp ci barkeb Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra yàlla nañu ko yàgg a def yàlla nañu ko yàgg a def yàlla nañu ko yàgg a def barke borom Tuubaa barke maam Seex Ibra barke Sëñ Tuubaa barke maam Seex Ibra barke Sëñ Cheikh Ndigal Fall sama sëriñ بقدالة يا خير الورى أبدا فرقنا اليوم واصرفني عن الوثن قد قلبي يا لما ودال مقام المتدى أنس في خدمة وكأسان الأزل الأرانا أنت الكريم الجواد المتدى قل قد لي بنظرك إن اليوم سوى أسانا قد قلبي يا صلى عليك بتسليم
أهدني من بصناع عليك اليوم رمانا قد ولا لسلمنا قاتبة أسكالات من الأخيار تسمونا صلى عليك بطبي سائدني ملزا من لك الأمداء الأمانة ولا صاحبي والله أزواج جملة أزكى صلاة من الآيات تدمعنا تسليم يعيدون ما لزلات عليك اليوم بابانا والله أزهار كل ما أبقى صلاة المغرب على دوننا bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillahi gannaaw bi nu sante yàlla mi nga xam ne moonu moom te kenn mënunu moom ku dul moom sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ni yàlla royloo ba tax mu ni man yuuti rasul fa xattaala allahu képp ku topp yonent bi rek topp nga ma sant xaadim rasul mi dox suñu digganteeg yonent bi te mat ko sëkk biir ak biti sant maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ñu Serigne Touba ni maay nee bi moom mooy bunt bi sant nag maam Moussa sant sëñ Ablaye ak xalifaam bii fi toog bés bi nag bés bu màgg la nekk itam dajeeg màggalu Daaru Musti muy fukki fan ak juróom ci baraxlu bi kon kooku sant sunu borom la ki moom bés bii nag yàlla defal na ko lu rëy muy maam Moussa ndax sëñ Ablaye si boppam day moon wax si boppam ni nu ñu te ngoogu boo xam ne làq na ngërëmal sunu borom làq ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làq ngërëmal Serigne Touba làq ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ndax moom yàlla dafa mu nekk ñaari seex Serigne Touba daf ko seexal ba boole ka maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall seexalaatal ko boppam kooku nag si yoonu murid bi gisaguñu daal képp koo xam ne làmboo nga lool ndax man mii benn bés laa ko masoo gis naa maam ñaari yoon gis naa ko maam Moussa benn bi dama feebar ba nu yaakaar ni du ma jóg sama biir néeg la xotti nee bi fab yat wi jàmm ka ni ma jógal nga liggéey li borom Touba bi ma ñëwee nettali ko sëñ Ablaye mu ne ma na mu mel ma wax ko mu ne ma gis nga ko beneen bi itam dañ doon wut ay lu ñu indi si màggalu Touba
géej googu si Ndar day yombul bi ñu demee indi wuñu dara jëm si Allah gi ne dafa delluwaat gaalam ma ne Allah gi nag ma ñëw bi ñu indee li nga xam ne moom lañu war a wute jën yi ma ne tey woowuma kenn maam Moussa laay woo ndax këram gii nu nekk di fi liggéey daal bu fekkee sunu liggéey nangul nanu ko tey jii moom laay woo ma fab sama kurus weddi ko juróom-ñeent fukki yoon tege ko téeméer ba ak salaatu ala nabi tibb si suuf di def ko sànni ko si liñ doon yóbbu waaye keroog yàlla def na ba nu demee ba ñëw fay nañu yëpp def yëpp desal nañu 3 millions te bés boobu laa ko mas woo seen jaaxlee taxoon nu woo ko mu nekk koo xam ne nag dafa daan faj àddina aajo di ko faj ci àllaaxira ndax nit yàlla dafa am loo xam ni gannaaw sax moo ëpp doole kanamam bi mu fi jàllee itam sëñ Ablaye jël mbir mi bi mu koy jëlee itam taxawal ka nag di ko taxawal di def lu baax lu ne ndax kër gi itam ku fi yàgg ku ne rek xam na ni këru kéemaan la ndax kër gi bi nu fee ñëw ñun ay seng rek lañ fi fekk saa ñoom yaay ñu nu jur nag ñoom yàgg nañu fi ñëw yooyu saa ñoo ngi sa Daaru Marnaan bu ñu ñëwee naan maam Moussa ma nga leen di nuyu ñun xamuñu yooyu saa ko maam Moussa waaye moom ak yaayu faadar moom dañ ko gis ba tay ñoom toog ak moom dafi yendu ba ngoon mu ñaanal leen jox leen li mu leen jox ni ñibbi yàlla dina ommat dina on nag ba dugal nu fii sabab boobu itam dafa di saayir di baatin ndax yàlla def na ñun ñii yeesalaat si sëñ Ablaye man sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma si la ñu jébbali ñun ñëpp jox ko sunu bopp mu nangul nu ko te yow sax moo amee Daaru Xuddoos moo indiwaat ba dugal nu si kër gi bi mu fi jógee nag ñun ñu ñëw yeesal si sëñ Ablaye mooy continuer ba fii mbir mi nag bés yi mu doon màgg yëpp tey la gën màgg maa ngi kaa wax sa kaw li tax mu gën màgg way yi dafa am diggante bu nu ko daan def mu jeex waaye sa suba ba léegi way yi teggeegukul bi nu demee jumaa dañu ñëw tàmbaliwaat ko te boo dégloo ñu ñee jàng daa xam ne tey benn mbóolante amu fi benn fo amu si benn ngistal amu si kon nag te loolu itam li ko waral mooy sët boo xam ne dafa yéeg jëkk def màggal googu te sët yi ñoo war ëpp doole sax seen maam yeeg seen waajur lu tax suriyatan tayyibatan tujaddidu ndax ju nabiyal Mustafa teg tayidu sët yi nag bu ñu yéegee dooreel sa sëriñ Muntaxa ba ñëw fii nag sët yi yéeg yëpp ay kéemaan lañu sëriñ bi nag noo ngee ñaan lii nga xam ne nag tey woote nga ko bu déwénee yal na gën rëy te nga fekke ka ñun daal lii nga xam ne tënk nañu ko ñun téye ka ndax itam sëriñ Tuubaa mooy wasiila ñëpp waaye daal noo ngi fas yéene topp sa gannaaw lépp loo xam ne yëg nañu ko daan ci def lu nu man ak lu nu manul ak sunu ay njaboot loolu dëppoo nañ ci ba pare dégluwuñu kenn ku dul yow daal loo wax moom la ñu wax ku wax leneen itam suñu yoon nekku ci ndax yow la fi yàlla teg man nag moom lay digal xale yi moom lay digal ñëpp ñi nga xam ne yaa leen mag ñëpp nañu topp sa gannaaw lépp rafet nga dem fi nga bëgg dem waaye man daal li maa ñaan man juga yàlla guddal sama te wér ndax itam ñaari nit moo tax Sëñ Tuubaa dafa ni ki laa digal ak di la tere na fekk la mu laa digal mu def ko la mu la tere nga bàyyi ko waaye alhamdulilahi rabbil alamin bés bi nga jëkkee ñëw Ndar sama soxna wàcc liggéey sëriñ bi indaale la keroog bi ngaa jàng kaamil ñu bari dañu yéemu am na yooyu duudi bee nit ku baax la ko bugg borom Tuubaa waaye taalibi xaadir la mënu ma xale bi fu mu dëkk man ko doomu sëriñ bee ñoom dafa defe noonu sax jànguloo alxuraan ndax ni ngaa def foo yi waaye ba nga biralee rek la ni ma ñii rek a xam alxuraan kon nag kooku yàgg na du tey kon nag alhamdulilahi rabbil alamin Fall yal na nga fi yàgg sa rakk yi itam maa ngi leen di ñaan yal na leen yàlla dëppale ak seen ndigal ndax ku toppul ndigal rek ndugal ngaa dugg ñaari njiit mënul am ci benn kër góor gi daf fi nekkoon ñëpp topp ci gannaaw am na ñu ko mag mais dañ ko joxoon ay mbiram mu téye ko ba fii yàlla def na ba indi ko teg na ko sa loxo ñi nag yaa leen uuf yaa leen yilif yaa leen yow la ko yàlla dénk li ñu doon ragal nag mooy xam-xam te xam-xam bi mën na sëkk saa yi ren ak baati nag yow nag loo am jàppale leen te di diisoo ñoom say rakk lañu ñi nga xam nag ñoo nekk sa loxo itam ku mel ne seexu mi ak ñeneen ñu jàppale la si loo bëgg nu def ko loo bëgg nu génn si man daal loolu laay wax tey yàlla nañu ko fekk defaat kay màggal waaye màggal gi day man wax dëgg yàlla si sëriñ bi fekkee yëpp man bii moo gën kawe si man allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam jërë ngeen bismillahi rahmaani rahim auzu billahi mina seytaani rajim sëñ Seexuna Faal ñoo ngi lay siyaare ci bis bii di bisu sa maam Moussa Fall moo xëy maam Moussa mi nga xëy dafa liggéey Sëriñ Tuubaa ba mu bëri ko maam Cheikh Ibrahima Fall
maam Moussa maam Serigne Touba da koo seexal maam Cheikh Ibrahima Fall seexal ko mu ñëw fii topp ci njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha ñu topp ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ànd ak Serigne Cheikh Amadou Mbacké yëkkati Serigne Ablaye mii toog ko teg ci loxo Serigne Cheikh Amadou Mbacké Serigne Ablaye di liggéey ci Serigne Cheikh Amadou Mbacké Cheikh Mbacké làqu mu yëkkati mu def jëriñ Serigne Mbacké Mohamed mboolem li nit ñi bari Serigne Mbacké fa mu tegoon Serigne Mbaye Ablaye teg ko fenn mooy loxo mooy léppam bañ na ko ba dayri yi nga xëy section bii nga xëy moo aji ci Touba ay millions la ñuy dajale ku ma saa ñëw day wax day man ci Serigne Ablaye jox xaj moom xalaatu naan naawuñu wala da ma lu ko Ablaye Serigne Ablaye da doy na Serigne Ablaye mooy dëgg bi mooy dëgg ruusi mooy def lépp da koo doy doo kon nag Serigne Ablaye moom nun mën na koo fay yàlla na ko yàlla ak Cheikh Mouhamadou Moustapha yàlla na ko yàlla woon léegi Serigne Mbacké Mohamed sangam mën na ñëw naa fi mu yëkkati 500 000 jox ko Serigne Moustapha Mohamed mu ne ma gis nga de sama sang bi day maye ba jeexal di mu li daal ci mu xaalis kon nag Serigne Ablaye moom wax dëgg yàlla moom nun mën ñu ko fay daal li nga xam moo koy fay daal mooy yàlla fay yàlla ko fay rek ñii moom fa bàyyi nag di njaboot bii lii kii wax nag mooy li am solo mooy moom ñoom Daaru Xudoos moom nga xam ne mooy ci Sëñ Tuubaa la na tàmbalee ki mag na jiitu ku ci topp ki mag na jiitu ki ci topp ci rek ngeen def benn say rek su ko defee daal moom da ngeen ñëpp da ngeen leen am ñu Baay Ablaye bàyyi woon da ngeen leen am bu leen xeeb ak taalibe ku ngeen am ba réew sëñ Baay Ablaye yi nekk na ngeen nay doon seen wëllëre kuy doon taalibe Baay Ablaye nekk Baay Ablaye jàpp ñu du xëy duñu taalibe sax kon nag na ngeen leen fonk àndandoo doon benn Baay Ablaye kat moom wàcc na moom ndax moom li ko war lépp def na ko liggéeyal na sëriñ Cheikh Amadou Mbacké liggéeyal na sëñ Mbacké Mohamed ngërëmul sëñ Moustapha Mohamed moom moo koy wàcc moom la mu jàmm kon nag Baay Ablaye moom wàcc na sëñ Cheikh naa yàlla sa fan gudd yàgg say rek yàlla sa nga barkeel yàgg say rek màggal gi yàlla nga ko yàgg a woote ci ndigalul sëñ Cheikh ci ndigalul nga jëfal ko Baye Moussa Fall ak Baye Ablaye ñaan yi nga ci ñaan ak alxuraan yi ci wàcc yëpp yàlla nañ ci jot ak mbokk yi nekkal bar sax yëpp yàlla doo seen i lettre taal suñu barke jërëjëf. ndax sëñ bi moom dafa benn bés ma ñëw fi rek maa fi ñëwoon man mu ne ma kañ dem Taïf bi naan dee Taïf itam sëriñ baa ngi toog mu nuyoo la mu ni waa ji jox ko caabi ji ma won ma kër gi yëpp ñu ñëwaat toog mu ni ma génn nga def ma ne ko Mbàkke ba mu woo ma ñetti yoon mu ni ma ñaata yoon laaloo ma ne ko ñett mu ni dafa am lu ma bëgg seede si sëñ Ablaye mi ni ma sëñ Ablaye day man na sëriñ saay rek baatina man na xaw ma mën naa sëriñ xaw ma matuma sëriñ Ablaye ni ko Mbàkke man bu ma kii mu ni ko Guèye yow laay waxante loxo maa ngi moom dama ni man na sëriñ sëkk biir ak biti te benn mbir te maa ngi la ko wax moom bu waxee bu ko kenn indi si man nag bu ma waxee dana yóbbu mu seet ba xam bu ko doyee mu wéyal ko bu ko doyul mu dindi ko billahi wa taala maa ngi toog ci tey màggal googu nu ñëwaat papa say ñëw du xool ba sax mu ne moom juga tey da jaaxle naa man ko lan la mu ne ma demoon ci sëñ Saliou Mbacké doon ko siyaar mu ne ma papa say jóg foo nekkoon bëgg nga Touba de man ka maa ngi ñëw Touba mu ne ma foo nekk man ko sëñ Ablaye Fall mun ba bu Moussa Fall bu Daaru Xudoos ne sëñ mu ni ko waaw sëñ Saliou ni ko am ngeen sëriñ bu mat sëriñ ci biir Touba papa say ma ko sëñ Saliou baamtu ko ni ko am ngeen sëriñ bu mat biir sëriñ ci Touba te itam ñun xam nañ si dara man daal xam naa ne njàqare bu nit dugg laa bu dugg moom mu yëkk am na benn waa dibi dañu jàpp sama benn goro kooku di jooy ba ma ni ko dafa ni sax nit a wàcc liggéey man ka la mu wax man ka la mu ni ma dama bugg a boole waag sëñ ndax sama waa di jàpp nañ sama jëkkër te dañu ko nar sànq mooy affaire yooyu ñu doon def Espagne bi ma ko woowee man ko sëriñ bi tey bu ñu ma jàppoon yow looy def man maa jóge la du ma am jàmm de bu nga génn rek man ko kii daal mel na si man mu ne ma waaw moo nettali ko yëpp mu ne ma bàyyi ba suba si suba ci mu woo ma mu ne ma na soxna si ñëw mu ñëw Touba fekk moom magam sa daan na ko fi indi waaye gëjoon na fi waaye ma tegtal ko boo demee Daaru Xudoos rek boo xoolee ànd ak tey rek kon sax sëriñ bi yabal ko ko dogal mu wàcce rek mun ko yow yaa jóge Ndar mu ni ko waaw mu dali kay jël waaye kilo bi mu ñëwee sëñ bi jox ko li mu ko jox ni ko demal Dakar boo ko gisee nga jox ko boo ko gisul ngeen waxante rek waaye kilo ba mu demee man li ma gën yéem ñu toog ba yëg saa mu ne ma na jokkoo ak yow ñoo jokkoo ma gaaw sëriñ bi
ba jësaa benn bés ñu ñëw ni ko demal sa kër mu ni ko lu nu ko wax dañ ko demal ba suba nga dellu si sëñ Tuubaa ni ma juga mu ni ma wax mu ni nanu sant tëgg li ñu ko waroon teg mooy li ñu ko téye foofu bu ñëwee xam nga dañu war a enquête dan naan ko demal nga ji lu ma lii ma la ko nag bu amul lu ma rox te si àddina bu ko man ko faal ma de gëm naa ko xam naa ne ëllëg dana ñibbi moom bi mu xëysee ñu indil ko ndékki teg ndékki di raafeel ba ak si di ñu ko diw mu ni ko waaw mu ni ko kaay foofu sa bagage nga ñibbi te kooku dañu ko jàpp fekk xaalis ci moom yóbbu na ay gaal ak dara waaye dara ñibbi rek kon nag yooyu yàgg na ko def kon nañu kéemaan bu ne si saayir ak baatin nag kon nag waal man de li ma leen ñaan nga yàgg yan na nga fi yàgg te wér te itam loolu daal ma gi xam naa ni mi ngi si yow moom ndax da nga boole maam boole baay boole yëpp yal na la yàlla jàppandeel boppam fii télé fu ne nag ni ko sëñ bi waxee wakkun amaami wakkun xalfi wakkun wasati wa fi yamini sama yaari jaay kenn na nekk sa kanam nekk sa gannaaw nekk sa kaw nekk sa suuf nekk sa ndeyjoor nekk sa càmmoñ ñu du sooy benn yaakaar man dénk naa la Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak sa maam ak sa waajur allahumma salli ala sayyidina Muhammad